kabugu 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 so ni kredi wale nyautu kenu wale khore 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 ya so ni kelle menchu na mbugu ona kenya hande bere bawri marmu UNESCO agani education science culturelle ad kota khore wutu kengane le 25 septembre nanti so ni kona wutu bawni okuso ni koku o khanne ay ne position finlandi Afrique mu manno xamne be ga ko ngine Afrique mu manno am pou wujine da fo xamne me ko fa sou ko fa position filane ñoko soni ko parce que position filane ko ri kita kam mo ko soni ko tellement o xamne ke gabo yenda nga Afrique no ma sha Allah Allahumma barik kenya ci gar ke ko tawutu na kino ya to na nya ona nya kha ona ncho ona nya khalite maro mu kenya ci gi ato on kadu ku me defale ke ngane le 25 septembre Medina nokuy wo sanga nokko xoro yigo fa doone gatina da nga douta sec aga kati atron kadi marsi tilen ke nokko wala en face mairie Medina soni kal lemme souga Senegal asuy meñi ni doono marum ana ma ko nga falle de ana ma nga nga falle Senegal banante ke nya ka de bernia soni kan jamane souga duna no soni ke ngaye ku mene falle le 25 asuy ke xibar rega na na fete donc marum kena ma nya soni kal lemme sou falle soni kal lemme sou angatu nanti Allah te déplacer né nandaga atron kad ke meñi xor xoré mar man na vidéo no koutou quand même anna sank ge la ganani an fierté te ñane an chonin kaxu ge la ganani an chon te ñane an chonin kaxu ge la ganani an ñaxalin te ñaga nan chonin kaxu donc mar mu taxada nga ke le 25 gana dangi ku mena falel 2024 xalé gana dangi 2025 xadi Allah gana du nga ñana c'est à dire à partir de ku mena falé le 25 septembre su gana kiña duna noko ke fet xore ñana bawone o quoi foni o ku sonin ko ma sha Allah Allah de ke ñango danga o quoi fa deuxième position u jine do fo xanne Afrique noko ke marumu e marumu o ku sonin ko ga position Finlande nya donc sonin ka lemen chu nambugu na Kenya ka sonin ka lemen chu nambugu na chooti ke ya sonin ka lemen chu nambugu ni gi ñi men kon ko tike ya bawone hadamar me su gaye an xanne nya mentey xanne gebe yu mulla o ku sonin ko ga de ke position be kita ke kundu Afrique no roke xane gabe mu lina ñoo place ke mais Allah do ko takale fina do ko marum ana ma ko ngi sere su falle du ta sec Medina le 25 septembre foy ñana dono anti ñana photo am ko ñi ga continue do ko marum xam xam mu nanti yu ko ñittu suru ya xar ñittu suru no ko am ko yoke ngi tele no ko su duna tatu ku na xati o mere ka ci ken ñeru segu filo qafu narato segu nyeru segu adokobu o ita xona xata nga senegal tour de benga mi rek ci kanga ya taxu ni ka funu fi lan ke nyarno kané fi lonu fi li adobané o yek ngi tele nokku su duna tatu ku nakati donc marumu xam merci beaucoup xam nawari xado binta kare xada ñu domé xam xam ngu xana daga abono youtube ke o photo profil ke xaga na daga dono nga tan la gana du nga xayo youtube ke wala dono xana daga abone dono inshallah donc marumu xam xam ngu nanti ke compte be ka safene kam ko xadi o compte kour mañan xana ciigina o photo na bugu o photo ke gana bugu xana ila ciigina xana daga abone dono on live nu ndebal dono nga xam